encore mais cette fois-ci ci mbirum litre gasoil ak ay pick-up lañu daal di xamle. waaw Khalifa maa ngi bon pourtant bokk na ci maire yi tane nag Petite Côte de. ah oui bien sûr. bokk na ci maire yu tane Petite Côte xam naa ni Cour des comptes moom war naa yundu itam yeneen maire ya fa des bokk na ci maire yi fa tane de. moo jiite. Sali bokk na ci maire yi fa tane de. tane. moo fa tane bokk na ci ñi fa tane. fu tane am est-ce que. c'est-à-dire que moom moo bokk na ci c'est-à-dire bokk na ñu fa gën. bokk na si ñu fa gën. ok. ci wàllu réalisation ci wàllu bëgg xam nga lu ko bàyyi foofu bëgg dëkkam moo ko bàyyi ba léegi. bépp maire nag bu nekk Petite Côte def nga say jalgati. bépp maire bu nekk Petite Côte def nga say jalgati ba toog ci. yenn saa yi mu ni ma mais rek ndaw yow loo ma contre man ko mais yaay sama mag contre ma la xam nga contre ma la damay dénoncer seen ngàbbin rek parce que seen ngàbbin moo dalul sama xel. mais day sawar wan la def nañu lii dafay sawar wan la des fois nag xale yu opposé wu ci affaire foncier nga ànd ak xale yi ñu dóor ci kaw taabal ji mais bari na man ne am na maire yu mu tane Petite Côte moo fa tane. ci ñi fa tane la bokk laa la wax ni seulement dafa am commune yoo xam ne dañu bari xaalis dafa am commune yoo xam ne dañu bari xaalis Saly ci la bokk. Somone ci la bokk. dafa am commune yoo xam ni xam nga commune Malicounda bari na commune yu mu ëpp xaalis mais li ko gën a sabab mooy Pointe Sarène parce que hôtel yi fa nekk ñu bari infrastructure yi dafa bari xaalis. fii dañu wax 2012 2013 2013 2014 2014 2015 ci wàllu xaalis bi ñu dépensé 22 millions bi 36 millions 44 millions 54 millions 63 millions. xam nga ci 109 886 litres. 4 pick-up bi 3 pick-up 2 pick-up 1 pick-up bon moi je dis pas le contraire xam nga man ku ma xam ni amul benn maire Mbour boo xam ni département wu Mbour man dinaa la wan na lu toll ni tafatal ay ni parce que je suis très libre ci ñoom mais quand il s'agit de dire la vérité il faut le dire il est le seul maire boo xam ni moom mooy jël pick-up mettre à la disposition des impôts et domaines pour ñuy collecter impôts et domaines le seul maire buy jël oto mettre que à la disposition ci yeneen service pour ñu def ay opérations saupoudrage et cetera. Est-ce que loolu mooy expliquer utilisation carburant bi je ne sais pas est-ce que loolu moo ko expliquer jéemuma mise en cause audit bu Cour des comptes sama yoon nekku ci. man amul benn maire bu may wanaasu. mais quel que soit man fi ñu li tax ma commenté ci façon bii mooy boo seetee rapport bi yëpp ci côté pick-up la ñuy wax. oto yi mu utilise ak carburant te wallahi il y a de cela 2 semaines ma toog ak genn kilifa gu nekk impôt et domaine ñuy waxtaan ci situation domaniale bu Petite Côte waxuma département Mbour bu Petite Côte. ñu ci waxtaan lu yaatoo fekk sax man maa ko interpellé woon ci domaine public maritime ñuy waxtaan ci lu bëree ba ñu egg ci moom moo ma notifié jàppale gi mu leen di jàppale moom ci bu ñu soxlaa def ay collecte wala jël ay impôts et domaines wala yu mel noonu ci wàllu liggéey. ma laajaat beneen kilifa bu nekk impôt et domaine mu confirmeel ma lu mel noonu. donc par coïncidence bu ñu waxee dañ ko épinglé ci xëy na ay pick-up yu ñu doon utiliser carburant bu cher c'est vrai que xaalis bëri na lool. mais man dinaa ko mën a wéer foofu mais mu taneeku ñu amul pick-up. te amul njëgu pick-up. te utiliser carburant bu ëpp pick-up boo xam ne pick-up du ko utiliser te nekk ay commune nekk foofu noonu. xam nga. ndeysaan laa shukra ala al waajib waaye nag laa shukra illa ala al waajib nee sëñ Babacar Sy nee nañu wax naan bu ñu nee àll moo tën nawe matt mu ne kay ndax àll ba toll ni moom
te amul mat ndax àll ba toll ni moom te amul mat. donc fii moom maire yëpp la ñu épinglé waaye am na ñu tanante de Ousmane Gueye mii de. am na ñëw billaahi bari na maire yu mu tane Petite Côte. département non foofu moom beneen affaire la. xoolal xam nga la koy woon mooy moom moo nekkoon président communauté rurale bu Malicounda. ba muy nekk communauté rurale. waaw ay mandat yu mandat l'an 2000 fekk na mu nekk président communauté rurale bu Malicounda. jóge fa dem Saly. waaw ndeysaan ñu def Saly commune mu ñëwaat Saly gañewaat Saly xam nga kon bu fekkoon te woon ni du considération bu mu am ci commune am du continuer di ko gañee noonu boobu ba léegi l'an 2000 ba léegi ñaar fukki at. moo nekk maire diggante Malicounda ak Saly donc c'est quelque chose mais nag maire Petite Côte mooy maire Petite Côte waaye nag ñi mu ci tane bari na de ñi mu ci tane bari na de Baye Moussa. ñi mu ci tane bari na de. billaahi ñi mu ci gën bari na am na ñoo xam ne tey jii bu ñu génnee seen rapport àdduna tukki. ah dina génn de. il faut ñu génne maa la wax loolu de foofu moom il faut ñu génne ko. yow bu ñu génnee seen rapport àdduna tukki. faaw mu génn. Ousmane mii ak bari ñu mu fa tane. mais rapport maire yi gars yi daawuñ ci bàyyi xel sax comme ren ni ñu koy publier di ci bàyyi xel. dañ ko doon nëbb Macky Sall lépp da cee tegoon conco. lépp da cee tegoon conco. moo ñu gënoon a sonal quand même Sénégal teg conco bi surtout foofu moom il faut que ñu wax fa waaye tamit nag man duma xam nga rapport yi ñoom dañuy wax la ñu gis. mais moom mën nañ ko woo mu justifier. waaw recommandation la. waaw xam nga lii bokkul ak benn détournement bu ngand mais day justifier carburant bi fan la ko utiliser. mais am na ñoo xam ne du ñu justifier am na ñoo xam ne déjà moom dañu leen a porter plainte OFNAC. non am na ñoo xam ne c'est impératif délégation spéciale moo fay dem suñu commune bi Petite Côte bee. Diomaye xam na li ma ko wax. Diomaye am na ñoo xamante ni bii foog mu yóbbu leen délégation spéciale fa la dëkk. foog mu yóbbu leen délégation spéciale loolu laazim la. waaw waajib la de. waaw loolu laazim la. bu mu fàtte Petite Côte waaye bu mu fàtte Darou Khoudoss en tout cas commune bu Darou Khoudoss. Khalifa neel 46 def.